أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki tubaande bi nuyu na leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sakku ci yéen ñaan sa borom boole na ko di nuyu mbooleem waxtaan wi di jaar mboolem ci pank mi jaar rek ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm te di sakku ci yow di ñaanal leen safo di leen tamoo baax waaye tamit ñu fas yéene ànd ak yéen ci wàccaayu màggal ci sunu xasida gi di Asiru Ma'al Abrar ànd ko ak ndongali Moustapha Ngom mu ngeen gis noonu yi ci suuf mu di ko bind ko loo taabe ci wàllu kàddu incha allahu taala su ko defee kon incha allah ngeen ñaanalal nu ko yàlla suñu boroom dolli guddal fanam te yokk ko wér suñu boroom dolli xam-xamam muy ndaw lu sawar ci wàllu xam-xam ñu di ko loo taabe nii muy lu am solo su ko defee kon lu fas yéene ci ànd ak yéen ak mbooleem waxtaan yu jaar ci groupe yi waaye te rawatina compte YouTube ba ngeen di abonné tey liir waaye tamit tey seen ñu mel ni ñu abonné gul ñu abonné incha allahu taala kon nu tekki leen texte boobu su ko defee kon fii la ko sëriñ bi tàmbalee ci Asiru Ma'al Abrarina Asiru wa zanna al-ida hunaka Asiru ñaari baat yooyu lañ jël mu ni maa ngi ànd ak gaay baax yi ñu wër ma jamono ji may dox ànd ak tubaab yi kon mel na ni ànd na ak tubaab yi ci saar ñu di ko gis waaye nag mboolem gaay baax yi ñi ngi ànd ak moom ci ànd maana yow la ñu ànd ak moom tubaab yi njortu nañu ni ànd bi ma ànd ak ñoom dañu ma jàppe ni seen prisonnier la waaye nag wute nag li am bu nu gënee xóotal da nga gën a gis ni ndekete tubaab yi ñoo ko jàppe prisonnier waaye moom wuute nag loolu ay leeral sëriñ bi daa am cër yu ko yàlla dencaloon te ngir mu jot ca faw nu ñu nattu ko nattu yooyu faw mu génn réew mi muy lu matti waaye nag am na bu ñaabu na ci biir xéewlu yaatu la lamboo ju nekk ca biir bokk na ca yàlla moona yëkkati darajaam ba ñépp xam ni kii kéemaanu suñu boroom la sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaa bokk na ci li waral tukki bi yowmal xiyaam mu ràmbu ay ñoñam waan akunu saafian li qawmi bokk na ci ngir mu doon liggéeyaakoon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa réew ya nga xam ni xamul nu kuy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa an akuna xaadiman fi dawmi moo tax sëriñ bi boroomam rekk lay déglu ndax ci liggéeyal ko rekk la nekkoon tubaab yi sabab rekk lanu ndax sunu boroom mbiram daa làqoo ki sew-sew wa daqalal ilahu fi qulubi man tazabbabo fi naqlu saaka zaman des na incha allah daañu leen ko yëkkaleen kon nu jégalu leen bu baax ñaanal leen jàmm sakku ci yéen ñaan sa borom bool na ko wa in uridu ila al islaa mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh